salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu aji sax ji borom yërmande suñu mbégte rëy na lool ñu ngi leen di béggee yéen ñëpp te di sant yàlla mi nga xamante ni moo ñu may jàmm may ñu doole ak wér-gi-yaram ak dund ndaxte dund nekkul feneen fu dul ci moom mbokk yi bég nañu lool te ñu ngi leen di nuyu fu waaye mën a nekk fii ak feneen ñu ngi lay nuyu te di tàmbali tey suñu njàngale ci beneen pàcc maanaam suñu ngëm mi ngi jóge ci déglu li nga xamante ni moom mooy xibaar bu baax bi gannaaw fi ñu dégloo xibaar bu baax bi ndaxte kàddu gi nee na ngëm mi ngi jóge ci lu ñu dégg waaye tamit li ñu dégg moom mooy kàddu ki nga xamante ni moom mooy suñu borom Yesu Christ kon tey dinañu jàng ci Yowaana saar fukk ak juróom-ñaar ay ñaar fukk déglul bu baax li Yesu wax mu ne ñaanaluma leen ñoom rekk waaye itam ñi may gëm ëllëg ndax seen wax lii la Yesu Christ wax ay taalibeem maanaam Yesu ñaana na ñi nga xamante ni ñoo koy gëmi ëllëg ñaana lu toon ay taalibeem ci waxtu woo rek waaye Yesu jamono bii tamit mi ngi woon ci jamonoy tàggoo ngir wax taalibe yi li nar a xew ak wax leen ne Yerusalem foofu lay dem te dinañu ko jëbal ay noonam te ñoom ci boppam dinañu ko rey ca kaw bant ba dina dee dina dekk waaye tamit ci waxtu bii la doon defalee xolu taalibe yi di leen ñaana ñoom seen bopp waaye tamit Yeesu nee na ñaana lu ma leen yéen rek yéen ñi nga xamante ni yéen laa àndal yéen ñi nga xamante ni yéen laa nekkal yéen ñi nga xamante ni yéen laay dooreel yéen laay tàmbaleel waaye ñaana na ñi nga xamante ni ñëwaguñ te war nañoo ñëw waaye itam ñi may gëm ëllëg ñaana naa leen ndax seen wax ñi nga xamante dañuy gëm sukkandikoo ko ci xibaar bu baax bi nga xamante ni moom la ñuy yëgle kon gis nañ fii ne suñu ngëm ñun ñëpp mi ngi sukkandikoo ko ci kàddu aji sax ji mi ngi sukkandikoo ci xibaar bu baax bi taalibe yi ñu fi jiitu yépp ñoom itam seen ngëm mi ngi sukkandikoo ci kàddu aji sax ji nga xamante ni moom mooy xibaar bu baax bi nga xamante Yesu Christ moo ko indi ñoom itam dañoo déglu kàddu yooyu ci nga xamante moom mooy Yesu Christ suñu borom wax di kàddu yàlla foofu la seen ngëm soqe ko fa la seen ngëm doore ñoom itam ñu mën a ngëm ñoom itam gannaaw bi suñu borom Yesu Christ dee ba dekk ba yëg asamaan ñoom itam wéel nañ di yëgal xibaar bu baax bi kon loolu moo waral tey man ak yéen ñu mën a gëm xibaar bu baax bi ndaxte dañoo déglu kon suñu ngëm mi ngi soqekoo ci déglu li nga xamante moom mooy xibaar bu baax bi mi ngi soqekoo ci li nga xamante ni moom mooy déglu injil bi nga xamante daf ñu wax ci dundu Yesu Christ deewam ak ndekkitam kon suñu ngëm foofu la soqekoo maanaam samp na ci déglu ndaxte kenn ci ñun tëbu tëb rek gëm waaye dafa déglu xibaar bu baax bi dafa déglu kàddu yi nga xamante ni moom la Yesu Christ indi ci kaw suuf wala Yeesu ci boppam moo wax ak moom kàddu yi nga xamante moom mooy kàddu yu wóor yu dëggu yi mu mën a gëm kon lii benn la ci pàcc ak màndargaal yi nga xamante ni dafay wane ne suñu ngëm dafa soqekoo ci déglu xibaar bu baax bi ndaxte xibaar bu baax am na waaye tamit xibaar bu bon am na kon suñu ngëm samput ci xibaar bu bon waaye dafa samp ci xibaar bu baax xibaar bu neex bi xibaar bi indi yaakaar dafa samp ci kàddu aji sax ji nga xamante ni mooy kàddu dund gu wóor gi mbokk yi kon bokk na ci lenn ak pàcc yi nga xamante ni ngir nit ñi mën a gëm dañoo soxla déglu xibaar bu baax bi ngir yow sa ngëm tey jii ak man mi wax ak yéen dama dégg benn bis ñu wax ma ci xibaar bu baax bi dama dégg benn bis ñu wax ma ci li nga xamante ni mooy mbëggeelu yàlla ak li nga xamante moom la Yesu Christ indi moo waral ma gëm kon mbokk yi lii lañ leen indi tey di ñaan yàlla barkeel leen
ngeen wéy ci ngëm goo te sax ci bi su nekk jërë ngeen jëf maa ngi leen jox di daje ba beneen yoon bii di ñëw ne leen yàlla barkeel